ndax li yàlla dogal mooy Alaaji Mbay Dondu ñi mu jur maa ci mag kon maam Xujja mii sama njaboot la Cheikh Tidiane di baayam Mansour di baayam waaye maa ngi leen di yëgal ni bi mu duggee ci seen loxo yéen sàmbeen musuma cee am dara lu ma naqari ndax fajal na ma lu ma daan xul ndax dafa am ay nit yu laajte sunu famille ni ñoom àddina yitteelu leen moo tax léeg-léeg dañ lay nax nga ñëw may leen jigéen ñu téye ko ba mu neex leen foye ko xëy def ci ay caaxaan duñ ko defal benn teraanga wante Mbay Jaañ mii bi ñu ko mayee maam Xujja at mu jëkk ma lay yónnee Daba Mbay ni ko dama leen di yónnee ndawal mu ni ma matu ko Mbay Jaañ indi na fi nag indi na fi ay teraanga mësula jóg ci loolu macha allah kon ci turu famille bi ñu ngi leen di sant di leen santaat beneen sant Mbay Jaañ mësula wax ak nun mukk te tudd nu Moustapha tudd nu Lamine mais gis nga ku jàppalewul sa mbokk ah sa bopp nga ko def xam nga lu tax xam nga wolof dañi lu ab rafet bu amul woon ñaaw Mbay Jaañ su bokkee ak Lamine ak Moustapha macha allah yàlla may leen loolu yàlla defal leen sutura ñu ni ah Lamine kat sëriñ Ibbu mii nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci teraanga xaritam la bu fekkoon ni ni day ngénte ñu ñëw gis ngénte li mu fooyooy kenn du wax Mbay Jaañ dara lu ñuy wax dañ naan bokkam yi moo ne day Lamine Samba nangam moo ne day Moustapha nangam donte nag Mbay Jaañ ku am jom la kon loolu it ñu ngi ci am reconnaissance te di ci ñaan yàlla li ngeen wax nag Mbay Jaañ tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may jaba ndax Ousmane Kan mii la daan àndal ak Cheikh Tidiane mii ba gis maam Xujja waaw sëy boo xam ni nii ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la fasoo wax dëgg yàlla mën nañ cee am yaakaar ñuy ñaan yàlla nii sëriñ bi nii ñu ko tudde yal na yàlla may nun ñépp nu fekke noonu di ko géewal di ko maye sëñ Moustapha nu ngi leen di sant ah xale yi nag dañ may faral di wax ni ma góor gi li ñu naqari ci yow mooy dañu bëgg ngay waxtaan Cheikh Tidiane mi plateau boobu ñu defoon TFM man ak Ahmadou ak ñoom ba bis bi ñuy ñëw dama bañ Cheikh Tidiane comme sama dund papa la ma daan wax papa mu ni ma góor gi tey boo demul dinaa xotti sama bulletin de naissance ma ni quoi loolu nag du cay yegg waaye rek kon bind bi ñu dellu sharha falyanzur al insan mimma xuliqa min ma in ñu delluwaat ca ma ba de daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraibi war nga xam ni innahu ala rajaahi la qadir sëriñ ngeen baal ma ndax yéenay sëriñ yi yéen a war a waxtaan yàlla nee na doom aadama ndax du xool liñ ko binde mu ni yàlla ñu ngi ko bind ci ndox muy jiñu mooy pression bi lu tax muy pression
mooy ndox mi li mu ëmb ci kattan ak ay mbindeef moo tax muy jiñu noonu bu ñu koy calculer dañ koy utal ay cadre yu ndaw di jël millimètre cube bu nekk di la wax ni la nangami million moo ci nekk Cheikh Tidiane xoolal gis nga ndox moomu yàlla di wax ni muy jiñoo te mu jóge ci góor boo ko defoon ci tib bi gën a tuuti du ko fees te boo boolee géej yi ci àddina bi yépp ndox may leen ëpp loolu am na laaj de boo wutee tub yii ñu lay defal bu ñuy jël sa deret boo ci defee ndox mi du fees tub bi te ndox moomu boo boolee océan yi ci àddina bi yépp ndox moom moo leen ëpp loolu daf lay jaaxal fekk booba yàlla du fekk lu rëy mu rëyal ko day fekk lu tuuti mu rëyal ko loolu moo tax mbindeef yi ci biir ndox mi di daw vitesse boo xam ni suñu amuloon espace duñ ko mën a daw fusée yi lay yóbbu ca weer wi vitesse bi ñuy daw pour dem ci weer wi mbindeef yooyu moom la ñuy daw ci biir bu ñu amuloon espace duñ fa mën a jaar loola nag ci góor la jóge min bayni sulbi li jóge ci góor bàyyi ko ci mbay jaañ te ku mu bokkal ci baay ak ci maam rek am na ca cosaan ñett la ci yàlla di bind ci lay bind yax moo tax su ngeen xooloon ndey coro mi kaangam mi mook sa bopp ñooy niroo yéenay niroo ndoxu bët ak sa doom ak sa doomu doom boo jur ah mu ngoog loolu moo tax macha allah boo taxawee ku la xool rek du laaj kuy sa waajur waaye doom joo jur ku ko xoolit du laaj kuy maamam ci la yàlla di bind yax ci lay bind siddit ci lay bind caas moo tax ñetti élément yooyu moo ëpp doole loolu moo tax Lamine Samba amoon na droit ci ni duñu xaar Khalifa Mbaye muy ñëw di tudd suñu doom ji ndax Samb la san waaye ndox moomu kese bu ñëwoon te mam xujja nenul ab nen ba li bàyyi ko ci mbay jaañ dugg ci biir nen boobu nen bi di ko nampal ndey coro du judd ñett yi jóge ci mam xujja ci la yàlla di bind yàpp wi ci lay bind deret ji ci lay bind der bi mais boo xoolee ñett yi jóge ci mbay jaañ moo ëpp doole moo tax ar rijaalu qawwamuna ala nisa moo tax yéenay patron yi tey waaye nag bu ko mam xujja nampalul woon rek du dund gis nga Cheikh Tidiane maa ngi bëgg a indi benn masala bu compliqué sëriñ bi nga baal yàlla nee na ci alquran xamalatu ummuhu kërhan ñii ni kurhan wa wadaatuhu kërhan yàlla nee na ëmb metti na wasin metti na nee na ndeye ëmb ndeye wasin mu ni wa hamluhu fi jigéen di ëmbe
wa fisaaluhu ak fi muy ferale doomam salaasuuna shahran fanweeri weer la masala bi bëgg naa nit ñi teewlu ko sëñ bi maa ngi indi masala bu compliqué dañu fi muy ëmbe ak fi muy ferale fanweeri weer la kon jàpp nañu 30 mois yàlla delluwaat ni wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman arada an yutimma radaa nee na ndey yi nañu nampal seen doom yi ñaari at yu mat léegi nañ jàpp ñaari at yu mat ñaata la ah c'est sûr que 24 mois la mais fee daa waxoon ni fi jigéen di ëmbeeg fi muy ferale 30 mois la léegi dindil ma 24 mois yi lu ci des 6 mois moo tax ku ñu may jabar mu am 6 mois ni la doom a ngi nii doom jooju sharia yaa ko ju te Seydina Xuseyn 6 mois la ñu bëri dafa ne ni Asan ak Useynu ay cheikh lañ duñu ay cheikh de Asan na magi Useynu juróom benn weer ndax Xasan daa juddu Fatima toog ba ca ngoon mu ni Seydina Ali xale bi muy juddu indiwul deret te gisuma deret mu ni ko wax ko sa papa mu ñëw wax ko mu ni ko atte bi mooy dangay sangu julli bu la sa jëkkër soxlaa sëy ak yow mu ñëw wax ko Seydina Ali mu ni ko comme sa papa ko wax li mu wax nañ ko def ñu àndaat ci bis bi beneen doom sosu ca am juróom benn weer juddu te du prématuré muy Xuseyn mu desaat beneen masala Cheikh Tidiane dafa waxoon ni ëmb metti na wasin metti na fi jigéen di ëmbeeg fi muy ferale 30 mois la delluwaat ni ku bëgg a matal nampal na nga nampal 24 mois loolu est-ce que amul yéen ñi jàng calcul ah am na tanaqut naka ngay nampale 24 mois fekk booba yow mi gàtt xel yaa ngi jàpp ni namp gi mu ngi commencé fi ndey coro sexe weenu maam xujja waaye namp gaa ngi commencé bi sax wi duggee ci nenu maam xujja bi rek la commencé di ko nampa wala xad xalaqna al insan min sulalatin min tiin summa jaalnahu nutfatan fi qararin makin fa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata idaman fa kasawna al idama lahman summa ansha'nahu xalqan axara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin nen bee koy nampal muy formé wu ci toq ndox bi ba doon lumbu deret di formé wu ba doon lu mel ni suux wu ñu yëy te mokkul mu dem ba formé wu nag nekk nit yàlla ni fi mu ne mënagul a lekk waaye nen bee doon développé wu ci lay samp benn raccord branché ko ci jumbuxu xale bi mu di ko nàmpal moo tax foofu nga commencé di nam waaye gis nga yàlla naka la ñu dagg butit boobu rek ah yàlla dal di transféré la mu doon nàmpe fee mu indi ko ci ween wi te boo daggee ween wi doo gis soow te mu ngi ko def min bayni farsin wa damin ci la génne labanan xaalisan shairan li sharibin moo tax soo ëmbee juróom benn weer da ngay nampal 24 mois soo ëmbee juróom ñeenti weer
da ngay nampal 21 mois moo tax namp gaa ngi commencé woon fe waaw est-ce que diggante bii nag maam xujja amu ci ah am na ci di waaye ar rijaalu xawwaamuuna ala nisaa moo tax ngeen def ci ak càng tey da ngeen noo dumawaat geneen duma mooy da ngeen noo bàyyi woon ak lañu moom ba pare li ngeen moom te bokku leen koo kenn ngeen delloo si waat bayaat nu ko loolu mooy sang yal na leen yàlla fay